bal ma aqbal naa la bal ma aqbal naa la yal na nu yàlla baal ci ndimbalu yónneen bi bal ma aqbal naa la bal ma aqbal na ma la jógal yow jógal bu nga nelaw torop jógal waaye yow lii booy xoola tey moom wokkatu bu dee gestu la xarit nekku fi temps yëpp ci salle bi lañ koy defaree kañ dem si biir rek ñu def benn bu ndaw après xoola ma fayee ko nag booy xoola commencé yoobee xoola yàqal jaxase lalu xarit bi yëpp nekku fi kañ dem si biir. kañ ngay noppi. lan laay noppi. bu dee ma ne dafa góor. yaa ngi dangaa woo damaa woor. yow kan nga yàpp yow doo ma yow sa wooroo sa wax yii wooroo. danga may déglu yow man doo sama gel sama jabar nga. nga jabar ba si lan danga may déglu. bëccëgu weeru ko nga lew ma waaye yow. sa wax yi sax mu ngi may énervé. loolu li jëntiwu moo ko da ngay ñëw ñu dem si biir par la force doole mbaam laa la wax. force. tey laa man dama laa takk man dama laa takk. bu yeboo sax nga yeew ma si buum yeboo nga yeew ma si buum du ma ak yow. mais yow lu tax nga soxore ma yow saal bi nga yéene sa bopp lalu xadi baa ngi ne nii ne yàmbalang sa mag bi doo ñëw ñu dem foofu suñu bërëngoo ba nii bërëngowaat ba nii. may rey weeru koor nga nekk bu yàq sama koor. léegi xam nga la dama laa laaj sa bopp nga bañ boy même ba kay. waaye yow may naa la sa baat yow keroog bu la yaa ngi may sonal may ma sa baat xam nga ne yàllaa ma la gënal xam nga ko de boo mënee nag nga jóg. doo ñëw ñu dem si biir yow de amoo ngërëmu jëkkër yow kañ ngay noppi. ma ne la amoo ngërëmu jëkkër sa jëkkër dina naan kan dem si biir nga naan ko. waaw baax na. nii rek ngeen di def. waaw baax na defal lu la ngërëmu jëkkër di def lu leen saf ngërëmu jëkkër amu fi ndax yéen amoo leen ngërëm avant tout surtout maa yow nga fa ne li nga fi def yëpp man dama ko fàtte. may wax ak yow ngay dof-doflu man sama jabar nga doo gel kañ dem dama soxla sama bopp nga naan may bëccëgu weeru koor yow doo sama gel sama jabar nga ma takk la ci farate yàlla su na si Muhammad ay mag ay kilifa ñoo ñëw ñaan si su may wax ak yow ngay dof-doflu sama kaw lii nag léegi nag danga may sama baat man ma xool lu ma def xam nga bugguma laa mooy mais nag nii comme soxla naa sama bopp nga may maa ngi nii di dem fu ma ko defee baax na ñàkk fayda torop yi ngeen di def rek neexoo ma dara léegi damay saf dama daan yi soo muy bëgg a dee dégg naa la bu baax te dégg naa li nga wax loolu moo tax ma wóolu la waaw parce que xam nga ndey ku sori si man la te comme ndey moo ñu boole léegi dama la bëggoon laajte yenn affaire ak yenn question yow ba nga dalee football ba tey yenn dëkk nga mus a dem ak fan nga mus a jaar waaw xam nga comme ni ma la ko waxee sànq rek waaw yàgg naa ci trop waaw jot naa jaar fu bëri jaar naa R100 jaar naa génération foot xam nga jaar naa fu bëri quoi oui te Ndeye tamit xam naa ko bu baax may kontaan bu baax di rafet tamit ci lu mu ñu boole maag yow parce que gëm naa ne Ndeye ku ma boole rek alhamdulilah quoi waaw parce que xam na ma bu baax xam na situation yi ngay dund. waa jànk am ci dëkk génn sànq. mu ñu ko toog si biir kër gi fi wéttali la muy dem wëri. xam nga fa tey nag jukkoon toogul bàyyiwul. doy na waate. gis nga de man sëy bi sax laa bëgg mu arrêté dama sonn lu ne def naa ko ndax moom. mu arrêté yàlla baax na. bàyyi rek ñu arrêté ko dama sonn billaahi lu ne daj naa ko mbedd bi kërti naa fi dàqante naa fi wax naa fi lu ne sama mbokk yëpp bàyyi nañ ma kay naa arrêté sëy bi rek mu jeex ndax xale mu ngi nii daf ma sax mere ci loolu. te sama mag la moom kese laa fi dese bi ñëpp dawee bàyyi ma moom moo ma jàppoon. waaw moo taxit te moom mi da cee wax ba yaa ngi wow kongu yow yaa ngi mel ni ko am 100 ans te or que 20 ans dong nga am. waaw moo tax ma wax la ko nag
dama ci da wax bay bëgg a dee mbedd mi fu ñu tourné sa jëkkër salon yi sa jëkkër waa léegi nag man liñ ma doon wax yëpp gis naa ko sama mag bi balaa mu may bàyyi kay ma jàppati moom laa gis ba tey daal moom ay waxam moom teg ko fee. waaw léegi yow kay baax na yow meneen ni signé nga rek fekk soo gisee ma woolu la dafa am ay documents yoo xam ne dugal naa ko ba pare mais documents yëpp boo dajale xaymaa xaalis bi day toll ci téeméeri junni mooy 500 000 francs. 500 000 xam nga waxtaan naa ak dama bëgg dem bu ñu waree xam nga dama bëgg dem utal la club xam nga déjà maa ngi waxtaan ak président club bi mais il faut que ma dem utal la club nga xam ne da ngay dem rek nekk titulaire loolu moo waral ma lay laaj ndax yow est-ce que yore nga 500 000 yoo xam ne dajaloo na waaw parce que tamit loolu dafa metti jaay jour dafa metti man jaay naa xeetu jour bu ne jour yi ma jaay équipe nationale Sénégal bari na ku si mel ni ay Gana Gueye ñooñu maa leen jaay ñi ma jaay bari na de ay Samba Ndiaye Formose Mendy ñooñu maa leen jaay quoi xam nga kon yow tey bu ñu ndey boolee pour ma dimbali la yóbbu la xam nga dama doon nelaw parce que koor gee ma téye tey ma ne xaaral ma dallu moo tax bëgg a ñëwee fëgg ma kontaan ci trop affaire bi daal loolu la fi la jógee de ay weeru koor toll ni weeru koor mu naa ma ay tëdd ak kenn xamul rakkaat yu ba dee kooku moom bàyyi ko rek laa gis ñoo fi xadi Astou ça fait l'occasion sax ndax boobu ba léegi maa ngi naan dinaa la woo pour ñu toog dama la bëgg a xamal ne awa mii ñoo bokk ndaay ak baay mënuma ko sànni mënuma am lu ko ëpp te mënuma am lu ko sut su ma toppee ci moom mi di wax guddeeg bëccëg bëgg ko kese la man duma gis sama rakk di dund bonheur ma ko koy xañ du am mais nga gis sa rakk ñu koy métital dafa métti kii maa gënoon yàkkamti mu am jëkkër maa gënoon yàkkamti mu sëy parce que ñun sama yaay sëy dong lañ ko xamee wuñ ko lu bon xamee wuñ ko lu ñaaw man mii di magam tamit xëy na yàlla moo ñëwagul de waaye daan sama doole laa xam toog sama biir kër gi kenn gisuma ci lu ñàkk fayda wala ci lu matadi wala luñ may xeebee amul Patin nag da dul jëkkër chaque jour ma wax la ko Patin bu doon jëkkër la ma yor ko yor la sama biir kër gi loolu ku bon du ko def te ku soxor tamit loolu du ko def amul benn bët boo xam ne rek dama la koy xool mu nekk dama laa bañ amul yow loolu war nga ko sax xam kon tey jii bu kii assumé toogee fii nga naan ko fan yii yëpp waxuma ak Xadi man loolu dama jàpp ne sa ñàkk jom la. kon dama naan alhamdulilah parce que signé naa ko pare. comme que 500 000 la rek dañuy joxe lu ko amul benn problème. oui mais sa waay dafa am lu jiitu ëpp solo parce que nday xam na ma bu baax xam na li may dund expliqué naa ko lu bëri yàgg nañ ma ak moom. waaw mais nekkul benn yoon rek la mës a dugg ci cadre tukkeeg yooyu bi mooy 2e fois. may dugg 3e fois bii mooy 3e fois parce que dugg naa ci ñaari yoon pour tukki xam nga waaw mais dañu mujjee nax quoi. lekk sama xaalis non ñooñu yoruñu yow boo gisee koo xam ne yorul yattul ay nelawam doyul boo ko joxee sa xaalis da koy lekk. xam nga man soxlawu ma sa xaalis. man damaa tedd dem ba tey soo koy ñëw. ku dem ba nga xamante ne tey ay Neymar jaar naa ci seen agent kon. 500 000 boobu dafa nekk pour frais de dossier loo xam ne frais de dossier rek laa koy def quoi xam nga defaral la frais de dossier utal la yoon awal la yoon yóbbu la ba ci club yow déjà maa ngi waxtaan ak benn club bu nekk France bu tudd Reims foofu laa lay jaay parce que président Reims bi sama xarit la Pape Cissé la tudd sama xarit la waaw moom mooy président Reims waxtaan naa ak moom ba pare fa laa la bëgg yóbbu xam nga da ngay egg rek nekk titulaire yow mel na li signé nga booy. dama naan alhamdulilah parce que France lu ma rêvé woon football la. waaw. nit da ngay am nawle man duma la gis mukk nga nekk ci lu baax ma la koy xañ duma ko def parce que yow nga am lu baax mooy sama ndam Patin nag boo déggee ma naan la bakko daa baaxul Patin du jëkkëru njëkkante jëkkër joo xam ne problème boo am moo la ko dugal xoolal kii nu mel ci xale bu ndaw bu am. léegi mu am 20 ans 18 ans instant bi ku la gis foog ne danga am 40 ans man mii sax dañuy yaakaar ne yaa ma mat te man ma mën laa jur lu ko fi jar ban góor moo ko fi jar ci àdduna surtout ci réew mi ñu toll léegi ana liggéey toog yor sa bopp ba keroog yàlla di la boole góor gi nga xam ne moo doon sa jëkkër nga jël bu boobaa doo am benn souci
doo am guwaat doo am dara xoolal ni nga mel man fu mu toll nii rus naa samay nawle ñëw ci biir kër gi rek mën na leen sama rakk la lu tax may wax nga toog naan ko ay Xadi ñetti fan duñu wax loolu du ndam ci yow man duma tongook yow ndax sama rakk nga ba tey nag boo gisee ma la koy tere du lenn damaa xam ne mi ngi lay sonal te nga gis sa deret ñu koy sonal neexu ci xol loolu kese la waaye du lenn amaluma tamit benn intérêt ngay dugg ci sëy ma la koy tasal amul. li nga wax yëpp dëgg la gëm naa la waaye xam naa li nga wax moom loolu laay def li nga wax moom léegi moom loolu laay def wax dëgg neex yaa rëccu naa ko torop nag mais sëy bi moom ci suuf la jëm damaa sonn. baax na mën ko baax na. nga baax na. d'abord sax fi ma la lijjanti sa chambre ngi nii Mbappé fii mooy chambre ah alhamdulilah fii mooy chambre yéenay dend benn chambre yéenay génn ndoomee bokk leen équipe day aw Paris nga aw Reims Mbappé ñooy bokk benn chambre benn hôtel bi ngeen di loose non kon man kay alhamdulilah waaw léegi sama liggéey nday la rek xam nga yaa ma gën a xam waaw léegi may sant ndey bu baax waaw di rafetlu bu baax loolu daal du dara léegi bàyyi ma yeewi la xam naa da ngaa wóor te koor bi dalaa jàpp dëgg la léegi daal de toute façon mooy naa la bàyyi nga dem xaalis boobu ma la wax xoolal kañ nga ma koy andil xam nga boo ñëwee andil xaalis bi daal xam nga bu ñu jullee ba pare ma dem parce que fii laay toog di def yenn envoyé pour faire de dossier ak yenn affaire yi il faut que ma toog fii def ko mais bu ñu jullee ba pare moom ah bu ñu waree ba noppi 1 mois jeex na tàkk 1 mois sax bëri na bu ñu jullee est-ce que du ma dem jouru korité maa ngi xool daal est-ce que du ma dem jouru korité kontaan naa bu baax ok instant yi moom toogaay amatul kon su ma demee xam naa suba ban heure nga fiy nekk maa ngi fi toute la journée man xam nga ban woor laay woor wooru naa ni te xëdd tëdd yeewu ndog tëdd yi non yow nante nga heure boo ñëwee fii nga may fekk ok kon nag suba avant ñuy dog kon 18 heures naa la fekk incha allah incha allah jaajëf jaajëf gën jaajëf waay kontaan naa ci yow merci beaucoup waay merci beaucoup ok jaajëf ok ok merci waay ok mais nag boo yow da nga xaw a aade quoi pour nga am club nii dina metti de